بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi compagnie Serigne Seck Sénégal ñu gën koo xam ci turu C3S mi ngi fii tey ci direction générale Daara Maam Jaara fii ci Poroxaan ñëwoon nag andi mébét ak yéene joo xam ni fas na ko yéene liggéeyal yàlla ci toolub alxuraan bi muy concours boo xam ni dañ koo jëmale ci wàllu mbind ñëw fii nag ci daara ji tey fekk fi Sëñ Abo Jaxate mi nga xam ni moo jiite daara ji yor lépp lu jëm ci wàllu saytu njàng mi ak njàngale mi lépp lu jëm ci fànn googu nga xam ne moom la ñu doxit mu jëm ci wàllu mbind ak saytu ko ba ni mu war a tëdd ak ni mu war a demee lépp moom moo ko yore ñu fekk ko fii ci direction générale bi ñu am mbégte mu rëy nag dalal gi nga xam ne dalal nañ ko fii ci daara ji ñu bëggoon a séq moom nag ay waxtaan yoo xam ne day jëm ci ay laaj ci daara ji kañ lañ ko samp ñaata nit ñoo fiy jànge ñaata nit ñoo fi mokkale waaye ñaata nit it ñoo fi jot a bind kaamil kon Sëñ Abo ginnaaw bu ñu la nuyoo siyaar la sargal la sant la gërëm la ci waxtu wi nga xam ne may ngañ ko ci daara ñu fii nga xam ni mooy direction générale daara ji Sëñ Abo kon laaj yooyu mooy yi nga xam ni bëggoon nañ la ko laaj mu jëm ci wàllu daara ji muy ñaata nit ñoo fiy jànge kañ lañ ubbi daara ji ñaata ñoo fi mokkal liggéey bi nu muy tëddee mbind mi nu muy demee su ko defee ñu soog a jàll ci li nga xam ni mooy yeneen laaj yi des bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. noo ngi delloo nuyoo di leen siyaare lu jëm ci laaj yooyu nga laaj ñi daara ji ñu ngi ko sos 2005. njëkk a mokkal alxuraan 2007 la ko mokkal ba léegi nag am na ay lim yu fi mokkal beneen bi ci toppoon defe naa moo di ñaataa fi mokkal war nañoo dem ci 174 boobaak léegi 174 mokkal nañ fi alxuraan mooy 2007 ba léegi lu tollook 60 itam sax bind nañ ci jot nañ cee bind kaamil door a dem waaw defe naa bu fekkee ne fàttewu ma defe naa loolu mooy laaj yi nga jotoon a laaj. Sëñ Abo kon ginnaaw loolu nekkin wi bëggoon nañoo xam nu ñuy nekkee ak ñi leen di saytu ñaata lañu ak njàng mi yan waxtu la ñuy jàng ak it ginnaaw bu ñu jàngee ba noppi liggéeyub jigéen ñi nañ leen koy saytu ak nañ lañ leen koy jàngale. waaw nekkin wi moom ñoom buñ fiy ñëw day fekk juróom-benni at rek la ñu am leen di booleeg ndey daara soxna soo xam ne si dara du doon ab liggéeyam lu dut toppatoo leen ci seen wàllu lekk ak di leen jëli lekk añ ak reer ak ndekki di leen ñi ca mënta sangu mu sang seen bopp mu di leen sang ñi ca mënta duyal seen bopp ndox mu leen duyal ndox ñi ci nga xam ne mënuñoo defar seen bopp bu ñu fajee aajo mu leen defar ñu ci am lu ñuy jàmbat ci seen wér-gu-yaram it mu mën koo ñëw yëgle moo tax ay ndey daara lañ leen wutal yoo xam ne leen di fay weer wu ne loolu moom mooy wàllu nekkin wi. Sëñ Abo ndax mën nañoo xam dépense yi weer wu deewu nekk ñaata ngeen di dégager pour dépense bi nga xam ni moom moo war a dundal waa daara ji ndax état daf leen ci jàppale wala sëriñ bi rek moo jël lépp en charge. waaw maanaam lu jëm ci dund bi moom sëñ bee ko tegoo xam naa ak li nga xam ne rek bokki taalibe yi dañ ci dugal seen loxo fuñ ci yem rek la ca des ñu yëgal ko sëñ bi waaye li cosaan li daal ci li yor daara ji ci wàllu dund mooy daayira Maam Jaara yi daayira Maam Jaara yi nga xam ne membre lañu ci fondation Maam Jaara
ñooñu sëñ Moustapha da leen a nosoon ba ñu am ay carte membre nga xam ne ku ci bokk ku ne am nga carte membre boo xam ne da nga koy wecciku ñu di ko wecci ko ñeenti téeméer loolu nag ñeenti téeméer yooyu nag moom mooy li nga xam ne moom la ñuy dimbandikoo ci seenug dund fii waaw lu ca manqué daal ñu yëgal ko sëñ bi rek mu warlu ko waaye amul keneen ku ci état jógalul loxoom ci wàllu dund bi état nag danañu jàppale nanu nag ci wàllu jàngalekat yi ndax am na ci jàngalekat yi ñoo xam ne maanaam état moo leen di fay li mu jàngalekat yoo xam ne état ñoo ko dimbalee woon sëñ bi di ko jël ko en charge di ko fay waaye lu ci dul loolu daal nag sëriñ bi moo ko yoreel boppam. te ku ne xam na ni màggal gi agsi na ndax mbokki taalibe yi ñu ngi ñëw di siyaare daara ji waaye di nemmeeku njaboot gi kon sëñ Abo sant nañ la bu baax gërëm nañ la bu baax ci daal gi nga xam ne daal ngañ ko fii direction générale daara Maam Jaara ñu seq yow ay laaj ak ay waxtaan yoo xam ni am na solo lool mu doon ay leeral yoo xam ne jëm na ci lu jëm ci wàllu daara ji kon sëñ Abo ñu ngi lay ñaanal suñu borom dimbali la sàmm la kattanal la aar la ba nga xam ne liggéey bii nga xam ne sëriñ bi moo la tànn andi dafa ngir nga war ko liggéeyal nga liggéeyal ko liggéeyin boo xam di nga ci am ndam lu rëy lu kawe njort kon ci turu C3S compagnie Serigne Seck Sénégal ak turu directeur général Serigne Seck ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm bu baax di ñaan suñu borom yàlla nañ fi teewaat na ngeen déwén dañoo fekk la ci jàmm te njaboot gi gën a sàmm gën a aaru li nga xam ni moom ngay liggéey ci ñoom muy mbindu alxuraan ak njàngu alxuraan mu gën a jëm kanam kon jërëjëf sëñ Abo jërëjëf. way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam soxna Jaara moo di dey ba mi desi di feeñaat teeram wa de foofu ndaw soxna Jaara bu giyen kon mi neefi tey duñu beew waayi nga te foro nga te foo nga kelu ma fi des yàllal yow yàlla jox barke soxna Jaara bu defan sukk ak cuune duñu wan ki ñuulu dolle da xëju cim nen soxna Jaara la ñuulu masula julli te jàppul masula julli te wildul doole kay sangam tuubal daldi wër këram buubal nuy jaayi dëkkandoom nu ji yekk ji deenam soxna te njaayi mbokkam saaloon so maaram lalaawal sëñ Gaawaan sëñ Gaawaan loolu moom dina xam nañu amul yàppaat xottiwaat xalima gi di gën a sew wala muy gën a dijji maanaam mu sax mu yàq man naa gis ñu def nuyoo waaye yëgal na lool am na pas-pasam la yéene ñi ngir mu taxawal ko ci loolu ñaari fan ci weeru suye yi ñoom te ñu sàkk ay ñeent ñoom fekkal ko ñi nga xam ne ñoo gën a indil dangay daara yi di gën jaafaar ñu yëgal ko baax di ñaanal baax rek liggéey bi àgg ok rek ñu xam ne sëriñ Seck waaw men waaw sëñ bi waaw sëñ bi اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك أنت بنعمة ربك بمجنون